man ca gune yu ndaw ya laa bokk booba Muudu Gay mii di gune ko tuuti yaa ant ke uuf ko ak Maam Busa Mbàkke Maam Busa Gay rakkam ñu jógee got ak soxna Gay Turi mii fi wàcc ab liggéey bari ci démb bi nu ñëwee ni cëpp ci kër gi ca xay gi lanu toog sëñ bi jox nu ab laax nu lekk ba noppi mu daal di yónnee ci sëñ Moustapha Sy Cheikh Sawaare la ca yónni Cheikh Sawaare dem woo sëñ Moustapha Sy mu daal di daw dik ak kaalaam nga xawma boobu ak noonu mu meloon nga xam ne foo ko seen xam ni talu bi ngi nii bi mu ñëwee lu ma ko guddal ndax li ma xam lépp da jeex si damay gàttal rek ndax lu ma leen wax rek daa caa jaar bi sëñ bi ñëwee sëñ Moustapha Sy sëñ bi ne ko damaa bëgg nga gunge ma ñàpp daal na dong yëpp duggaat ci biir daal di woo sëriñ Sawaare ni ko na dong yëpp duggaat ci biir sëñ Sawaare kii ma dégg ñu tey jii wàcc na ab liggéey muy mët jee njeeta booba góobee la dëkkoon moo doonoon bëgg ne sëñ bi moom Cheikh Sawaare ñoo fi nekkoon ndax Cheikh dafa amul woon kàttan te daa jàng sëñ mët jee nag xawoon a am kàttan tuuti ndax booba dafa am ñu daan dugg ci kër gi mët jee di wéttali sëriñ Sawaare lii ma wax lu wér bi ñu demee njàpp dal sëñ Moustapha Sy ànd ak noonu ak bëkk néegu sëriñ bi bu ñu daan wax sëriñ Baara Ka sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Touba ci bëkk néegam yi ca la bokkoon bi mu wàccee liggéey sëriñ Saliou sëñ Fallou boo ko ni ko waa kër sëñ Ibrahima ñëw ne ñëpp wétali naa la ba sëñ Ndam ak nii tey man li ma leen wax wér na bi loolu amee ma dem Ndioul man ma dem jàpp daal fanaani fa ma dem jàpp daal fanaani fa ndax yaakaar dama wétti waaw man ma dem jàpp daal fanaani fa sëñ bi daal di toog ca guy ga daal di jublu penku ñun ñëpp mu toog wër ko sëñ Moustapha Sy tiim sëñ bi jël kaala gi gàcc ci mbàgg mi mu ni sëñ Moustapha Sy damaa bëgg tey jii nga def ma seere ci ñii ma àndal tey muy jàppandal kii muy jiitu njurul juróom-ñaari at wala juróom-ñett sax man mii maa jëkk a fanaan jàppandal ci doomu kër gi maa ku ñuy wax sëñ Dambel ak ku ñuy wax sëriñ Sall taalibe sëñ Cheikh fii ne mu nga dëkkoon kër Sadio ko Sall ak ku ñuy wax Baye Cheikh Diagne ñoom ñëpp wàcc nañu liggéey ba mu des ba sëriñ Sall. tey man tey ma demoon tey fi ma bëgg lépp sëñ Cheikh defal ndax fi mu ne léegi man juróom-ñett gerte xool ma fi mu ne keroog ba ma jógee ci daara ba tey daanaka sama yewoon yi ñaxuma sonnuma kon yéen ñii fi ne dama leen di bëgg a xamal ni sëñ bi daanaan wax ni soxna Faati Jaxate mas na wax ni mu jógee Kees ñëw fanaan ci Njaaréem mu wóoroo xam leen ni na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ndax kii ngeen àndal de bu leen yàkkamti dana baax de ñëpp danañ ko xam ñëpp danañ ko yëg itam soxna Faati Jaxate way jur sëñ Saliou mas na noo wax loolu sëñ Baye Sall mas na noo wax loolu muy soxna Faati ci Njaaréem waaye tey jii lu mu doon wax lépp dégg nañ ci suñu bëri sëñ bi wax sëñ Moustapha Sy di jottali moo ni sëñ Moustapha Sy neen ñii sëñ Moustapha Sy ni ku baax ki nee na yéen ñi tey jii sëñ bi nee na damaa tukki woon ku dégg wolof la woon nag boobu mu ne nga gis ni ku dégg wolof la woon moom sëñ Saliou damaa tukki woon dem saw di ñibbi si bu ma masaade màggal si sama mbokk yi ak waa dëkk bi dañ daan wax sëñ Saliou di ñëwati na nag it ci kër yi tey gaaw a tëdd te bu dee bu ñu taxawaaru ndax buy ñëw gone nguur ya ak gone kees ya ak gone taseet ya yëpp lay indi waaye amul itam ne sëñ bi moo wax lii sëñ Moustapha Sy wax na lool muy tey jii nag damaa tukki woon ab jeeg nag bu tukkee bay ñibbi si bu sañoon benn moroomam jeegam du ko gën a saf suukar ab suusal du ko ëpp gerte ab suusal yéen ñii nag yéen sa ab suusal Moussa Samba yi nii te ñu bokkoon te loolu yi ca la bokk sëñ Ba Ndié yi nii ca la bokk am na ci ñoo xam ni booba ay mag lañu waaye fekk na yëmeeku nañ loolee nag képp ku ko fekke woon fekkee lii war ngaa sant yàlla bisimilah mbirum njëbbal itam am na benn dëkk bu nekkoon kër Cheikh Mandoumbe ñu naan ko Cheikh Diak bëri ngeen waaye bëri ngeen koo xam Cheikh Diak moomee dafa ma saam ab sareetam ak fasam ak dëgg la woon boo xam ne li mu yoroon ci matériel dëgg kenn mënu la ko addina yi tasee ko daan dëgg bi muy ñëpp si yor